canta ngërëm ñeel na leen yéen ñi safoo site internet bi di Talibé Sonko TV li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañu koy door rek député Touba bi nekk membre ci coalition Yewwi Askan Wi Cheikh Thioro Mbacké da dinay fësal ab vidéo nag di indi ay tontu yi nga xamante ne rek dafa gis ne ñenn ci ay nit ñoo ko doon accusé di wax ne nag moom dafa pare rek pour organiser manifestation foofa ca dëkk bu sell ba di Touba ne na nag kii di xalifa général des Mourides Sëñ Mountakha Bassirou Mbacké dafa daal di tere lépp loo xamante ne rek mumbaay laa ko xumbaay foofa ca dëkk bu sell ba rawatina nag mu nekk ab meeting politique ndax mbir mu nu mel bi mu ko déggee ba naka ni rek boobu la ci daal di bàyyi xelam waaye am na nag ñenn ñoo xamante ne rek ña ngay wër di yàq deram naan moom ci jëmi boppam moom moo daal di organiser boobu les manifestation ba noppi rek def fa ab violation nee na nag mbir mu nu mel mi ngi ko fësal ci ab vidéo ak weddi nag nee na deful loolu tey deful ko ëllëg ñi nga xamante ne daa ñoom ñoo koy daal di accuser boobu les mbir moom nag nee na à chaque fois bu doon def manifestation ca Mbàkke la koy amalee waaye mosu koo amalee ca dëkk bu sell ba di Touba ba tax na nag ginnaaw kaddu yi nga xamante ne rek dégg na kii di xalifa général des Mourides ak décision bi nga xamante ne daal dina koy def moo tax mu daal di ko koy respectel moom député bi nag ma ngay dankaafu nag ñenn ñi nga xamante ne rek dañoo pare pour taal këram ginnaaw buñ ne moom dafa wax ne dañuy def manifestation ma ngi leen di dankaafu ne bés bu ñu ko defee nag dinañ am problème ak moom ndax këram googu fa la njabootam nekk ak alalam kon nag jot na rek mu daal di fere na ñi nga xamante ne dañoo pare ne nañ pour dem taali boobu lee këram ndax moom massé wul manifesté wul deful lenn joxewul benn ab autorisation ak njabootam lay protéger moo tax mu dugal leen ca këram googu lépp loo xamante ne rek daal dina ciy xew nag bu mu leen bett di kàddu yi nga xamante ne kii di ex parti bi kii di membre ex parti bi di Pastef daal dina ko yëkkati moom député Cheikh Thioro Mbacké jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bës cloche de notification ngir amaat yeneen i info. mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal te projet boobu mooy sauver le Sénégal.